أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara baax baax leen baal xaq te leen baal ñaan sunu borom mu boole ñu baal ñu defal tawfiq kon ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sigaar ilaa Jinaa'illahi dil Anhaar kon sëriñ bi noppi woon na ci bunt yi nga xam ne moo aju woon ci wàllu gëm yàlla jàngal ñu ponki gëm yàlla yi benn bu ne mu defaloon ñu ko buntu leeral ko gannaaw loolu mu defal ab soññee ci nit ki war naa xam lu ay farataam ak i sunnaam gannaaw ba soññ na la ci nag ba nga jóg war a jëm nag ci xam lu say farata ak say sunna mu dugg ci ak yow nag waaw du ne la demal fenn nga xam lu ci ko waaye gannaaw ba soññ na la ca ba yow booy julli war ngaa xam farata ya booy jàpp war ngaa xam farata ya booy dem Makka war ngaa xam farata ya léegi nag day dal di dugg ci loolu ponki islaam yooyu benn bu ne dana ko indil buntam waaw ponki islaam yooyu di juróom benn bu ne dana ko indil buntam wax la la cay farata wax la la cay sunna mu njëkki nag ci julli faslun li ab teqale la fii furuudi salaati ci faratay julli nee na dog bi dafay jàngale faratay julli furuuduha ay farataam tuaddu def na ko lim 15 muy fukk ak juróom ala alladi ca la nga xam ne zakara tudd na ko al awfi al imaamul awfi dul fiqhi kay boroom xamaamu fiq nee na faratay julli buñ koy lim day nekk fukk ak juróom buñ toppee ci ni nga xam ne noonu la al imaamul awfi wàññee gannaaw ba boroom xamam yi dañoo wuute ci ni ñuy wàññee faratay julli loolu moo tax gannaaw ba téere bi da ciy topp al imaamu Awfi mu indee la kon ni imaamu Awfi wàññee bu demee ci beneen téere it na kaneen wàññee par exemple bu demee ci aljawharu nafis na borom laxdar yu wàññee bu demee it noonu lay wàññee waaw nga xam ne loolu it da nga gis ne ak maandu dana feeñ ci am njàngaleem loolu lu am solo la ci nit waaw maanaam nit wax dara nga ne lii ma wax nag diwa ko wax loolu yàqut dara awwaluha aji njëkkam niyatuna mooy sunu yéene ba njëkk ci faratay julli mooy yéene julli gi loolu farata la mënta ñàkk wa thani bu ñaareel ba takbiratul ihraami mooy kàbbarub armal xus na nga jàpp bayaani sabak leeral ñaareelu farata yi mooy kàbbaru armal kon kàbbaru armal moom it farata la mooy kàbbar bi ngay yëkkatee sa loxo yi bi ngay njëkk a wax ngay tàmbalee julli gi yëkkati say loxo ne allahu akbar bu njëkk boobu farata la moom la ñuy wax kàbbaru armal kon ñaara ngi noonu saalisuha aji ñetteel farata ya alxiyaamu mooy taxaw loxo ñeel ko raabiuha aji ñeenteel seen xiraatul ummi mooy jàng nday ja li ma ñeel ka nga xam ne yu saamu dana def na woor la koo ñeel ko ñetteelu farata yi mooy booy kàbbaru armal nga taxaw kàbbaru armal maanaam allahu akbar bi farata la taxawaay ba mu lay fekk nga taxaw farata la kon doo toog ne allahu akbar ba pare doo ko jóg déedéet da ngay taxawaay boobee farata la ñeenteel ba mooy jàng faatiha mooy nday alxuraan moo tax ñu dee ko tudde al ummul kitaab jàng faatiha moom it farata la voilà kon loolu mooy ñeenteelu farata yi xaamisuha aji juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir goo gële jàng kama fi naqali ni ko mu nekk ca tuxal ba juróomeelu farata yi mooy booy jàng faatiha nga taxawaay boobee it farata la kon jàng gi ngay jàng faatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin jàng googu nga koy jàng farata la waaye bi mu koy jàng fekk nga taxawaayam boobu it farata la kon nga gis ne benn mbir ñaari farata ñetti farata mën na caa tase saadisuha aji juróom-benneel seen ak rukon mooy rukon juróom-benneelu farata yi mooy rukon waaw sëgg jàpp ci say bëtiwam mit farata la mënta ñàkk
summa saabihu topp aji juróom-ñaareel ja arrafu mooy siggi mooy yëkkati ko minu tukkee ci rukoo kaana nekkal na léeñal ma annaafihu yàlla mi aji jariñe yàlla mi nga xam ne mooy jariñe daal nekkal na ma nee na bu juróom-benneel bi mooy rukoo mooy sëgg jàpp ci say bëtiwoom boo jàngee la ngay jàng ba pare nga sëgg boobu farata la juróom-ñaareel ba mooy boo sëggee nga jàng la ngay jàng ba pare subhaana rabbil azim wa bihamdi nga daal di sigg googee ngay def farata la kon boo sëggoon jógee fa daal di dem rukon yi daal di dem sujjóoti da nga bàyyi ab farata kon boo sëggee da ngay siggi sëgg gi farata la sigg gi farata la voilà wa thaaminu bu juróom-ñetteel bi wala aji juróom-ñetteel ja as sujjóotu mooy sujjóot nee na juróom-ñetteelu farata yi mooy sujjóot waaw teg sa jë ci suuf say loxo say bëtiwoom say tànk loolu farata la su mattaasiw topp aji juróom-ñeenteel ja ar rafu mooy siggi yëkkati ko min hutukee ci sujjóot xadd hadaani gindi na ma ashaafihu aji rammoo ji yooyu moom da koy daanee la bay di rek mu ne kon bu juróom-ñetteel bi mooy sujjóot farata la dégg nga juróom-ñeenteel ba mooy nga siggi ci sujjóot boo sujjóotee nga jàng la ngay jàng subhaana rabbiyal a'la dégg nga da ngay siggi après da ngay siggi ci sujjóot ba siggi googee farata la waaw xam naa siggi sujjóot moom ku ca sëgg waaw sujjóot moom ku ko def da nga siggi nag moom siggi boobee it farata la kon mu nekk juróom-ñeenteel ashiruha aji fukkeel seen in kunta nem ashiruha aji fukkeel seen niyatuhu mooy yéeneem waaw in kunta nem nekk nga zàqti daay di borom roy sàmm foofee la def ti daay fas ak tàmbali alhamdulillah mu ne kon bu fukkeel bi mooy yéenee roy bu dee da ngay roy bu dee da nga am koo xam ne moo lay jiite nga roy ngay topp ci gannaawam nga yéenee roy ko waaw nga ne yéene na maa roy ilimaan roy mooy topp ko lu mu def ma def ko waaw bu dee kon da nga am koo xam ne moo la jiite nga yéenee roy ci moom day daal di nekk farata ci yow miñ jiite yow maamum bi war ngaa yéenee roy ci ki la jiite mooy fukkeelu farata bi wa jaxala te mu def hadiya ashar aji fukkeel ak benn a tartiba mooy toftale ga nee na fukkeel ak benn bi mooy toftale farata yi dégg nga dangaa kàbbar armal farata la nga taxaw jàng faatiha farata la nga rukkoo farata la nga siggi ci rukkoo farata la nga dem sujjóot farata la nga siggi ci sujjóot farata la gis nga ni mu toftaloo nga toftalee ko noonu waaw tegale ko noonu ñu ko tegalee nit farata la summa saaniyata ashar topp fukkeel ak voilà day amee maanaam summa jaxala topp mu def saaniya ashar fukkeel ak ñaareel ba waaw kon summa saaniyata ashar topp aji fukkeel ak ñaareel ak tumaaniina te muy ak dal waaw dal moom it farata la fonk boo def rek da ngay def ak dal da ngay dal dégg nga bokkut ak i'tidaal bii nag muy waaj a indi danañ ko leeral kon fukkeel ak ñaareel bi mooy dal wa jaxala mu def saalisaha aji fukkeel ak ñetteel al i'tidaala muy yamoo fukkeel ak ñetteel bi mooy yamoo boo defee ab ponk bu mën di doon dangay yam ba say cër yam say cër ne nemm yamoo bu ko defee nag nga dal ab diir dal boobee mooy tumaaniina waaw léegi par exemple bu ma la ko doon misaal bi nga rukkooyee dangaa rukkoo ba jàpp ci say bëtiwoom nga war a siggi bi nga siggee da ngay siggi ba ku la gis ne keekat dafa taxaw kon da ngay siggi ba taxaw jonn
kon al i'tidaal daal nay am yemoo dangay siggi ba ku la gis du ne kee sëgg de déedéet danaan kee taxaw kon yow siggi nga ba taxaw kon i'tidaal yam am na ba nga taxawee nag nga def fa ab diir nga taxaw ab diir mooy tumaaniina mooy dal gi dégg nga kon dal gi ak yamoo gi bu ne ci farata la bu ko defee wa jàngalaa mu def ba tey raabihaha aji fukkeel ak ñeenteel assalaama muy sëlmal bu ko defee fukkeel ak ñeenteel bi mooy sëlmal wax assalaamu aleykum assalaamu aleykum farata la mënta ñàkk wa kammalaate mu mottale bi jalsati salaami ci jataayub sëlmal ba min hamzati al tukkee ci hamzak alga li miimikum ba ca miim seen kama rawaahu ni ki mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala tuxal na bu fukkeel ak juróomeel mooy jataayu sëlmal bi di commencé assalaamu agoogee ba ca kum ja assalaamu aleykum ba ca kum joojee diggante boobu boo koy wax nga toog farata la kon bi nga naan assalaamu aleykum nga wax ko farata la waaye boo koy wax fekk nga toog toogaay boobu farata la kon ni ma ko waxee woon benn mbir ñaari farata mën na jaatase waaw asalaamaaleykum nga wax ko farata la bi nga koy wax jataay boobee toogaay boobee farata la ko demoon boo wax asalaamaaleykum nga jóg taxaw bu baa da nga bàyyi farata kon loolu mooy faratay julli ci moom ni mu ko wàññee mu nekk fukk ak juróom yéene kàbbaru armal taxawaayu kàbbaru armal jàng faatiha taxawaayu jàng faatiha rukoo siggee ci rukoo sujjóot siggee ci sujjóot bu dee ne danga am ilimaan nga roy nga yéene roy ci moom toftale gi dalga yamoo assalaamu aleykum ak jataayu assalaamu aleykum loolu kon boo ko limee day nekk fukki farata ak juróom mu nekk faratay julli farata nag lu mat a xam la ndax mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci li ngay def bu ca benn manqué mooy la nga doon def zéro la xam nga loolu nag kon mat naa xam waaw loo xam ne tey bu dee fukki ak juróom la nga bàyyi ca benn la nga doon def baaxatut zéro la loola mat na xam insha allah kon darsu bii di ñëw danañu jàngal sunna yi naa ba mu ñu jàngalee farata yi lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng lu dul jéem a leeral la ñu koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu